ñu ngi fi nak ci promenade ties wa di xolu ties ñu amone nakar bo xamanteni dañ ko bëggono jëbël seddo ko ak mbokk askanu ties li am tay neexuñu parce que ku ne xam na ni boutique ku wax boutique wax askan waye ku wax askan wax boutique tay bu fekkante ni dañu xey tej boutique yi dafa am luko waral parce que ku nek xam na ni nakar rek mo japp boutique yépp yu ties yépp nga xamanteni nakar bo xamanteni foko nat rek wessu nako bu ñu sañon tay ji ñun boutique suñu ay sœur ñoo ci jënd suñu papa ñoo ci jënd suñu yaay ñoo ci jënd askanu ties ñoy xey di jënd kenn ku ci nek ñi taal añ taal tay ji amna jafé jafé bu mat bo xamni parce que boutique ties yépp yi ëpp ci boutique ties tej nañu ta lolu neexuñu lan mo waral lolu dañoo joggé nek ci mbass mo xamanteni dans 3 mois depuis mois de mars ba tay nga xamni borom boutique yi 20h lañuy tej ba jour corité bo némiko 20h la boutique yi di tej boutiquiers yi boole lu leen neex ak li leen nakari bokku ci combat bi di jappale état sénégal xamni lu yalla dogal ci suñu kaw la waye ke musta deg boutique ties daal ni ah ñun kat aide yi état di joxe nañ ñu ci jox wala dara dedet ñun defuñu loolu ñun dañu ni ah kon ke rew mi dañu ko bokku ñun ñepp ta état mënta jox ñepp ñun nañu muñ wakirlu ci yalla doy lool lañu am xagna yalla mi ñu tegg li dina ko musa tegg ji waye ñu gisaat benen phénomène bo xamne bu bess la bu joge ci autorité yi nga xamanteni ñoo nekk ci ties mo xam local bi wala ñi nekk ci autorité étatique bi mo xam tay bo xolé ñi composer ñi récupérer impôt yi wa domaine la wa perception municipale ak wa mairie ak wa trésor biñu wacce ci boutique yi dañoo tejj jëm suñu fukki boutique yo xamanteni ci ngeen ndax nenañu nañu fay tay patente ñi 50000 francs ñi 40000 francs wala ñu tejj seeni boutique kenn dootu ko tijjete légui nak boutique ciéssé dañu organisé wu dañu taxawal ben collectif dafa am collectif bu fi nekkon bu ñu wax collectif des boutiques détaillants de ciéss muy mag ba légui am benen groupe bu juddu mu tuddu ABDS Sénégal nga xamanteni légui ciéss manam dañu def ñun ay groupe WhatsApp organisé wu samp ay antenne am 28 sections yo xamanteni yu taxaw la wa légui bu fekkenteni ñom ñew nañu ñu ni dañuy fayiku boutique di patane wa ñun ak lima la wax lepp li jaar ci mbass meek jafé jafé ñu nekk ak choono ñu nekk ak yoy yeb wa légui mënu leen ñu may une semaine avant tabaski tay mboté bo laal ñu ni 150000 125000 boutiquiers yi amuñu dara sonu laaju ñu aide laaju ñu ndimbal nga dik ni da nga leen fitnal tay té ñun ñuy ay jeune li nit ñi man ñu man ko waye ñun duñu def loolu lepp lu ñuy def rek dañ koy def ci transparence parce que dañu na ci état de droit kon lolu nak nañu xol li nga xamanteni moy li mana nek ñu diko def man duma daw man kilifa la duma daw nañu xol li wara def ñu diko def parce que lolu moy yoon.